alhamdulillahi alkarimi silmilan ala stifadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. ñoo ngi santaat yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di santaat Serigne Touba Cheikhul Khadim bu baax ci xéewal yëpp rek di am mbégte lool ci tàbbiwaat gi fii ci seen jàngatu tay bi di jotaayu Murid Saadix bi ñu sëñ Moustapha di indil waaye dañuy ziar rek sëñ Mountakha Mbacké Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ndax itam wax dëgg yàlla dafa mel ni ñu ngi ko doon ñaanal sax waaye fi mu toll nii dafa mel ni lu gën a war waaw buñ ko sañee wax sax dafa mel ni lu doon farata ndax yaakaaru gi ak wax dëgg yàlla doxalin bi ak yërmande gi ci mbooleem mbindeef yàlla yi sax waaw dafa romb murid yi romb jullit yi romb ñi ñu bokk réew mi waaye mbindeef yàlla yi rek ndax ku ne gis na ne jamono yi sax ni ko presse internationale bi di ko bàyyee xel nga xam ni kuy gëstu di nga gis ni sax ñu ngi ko boole ci nit kilifa yi gën a am baat maanaam ñi gën a influent ñi gën a bàyyi xel ci Afrique waaye loolu buñ ko seetee dëgg-dëgg sax day mel ni ci àdduna waaw ndax boo seetee àdduna ci jamono yi ñu toll nii amul benn dëkk booy dem gis fa li xew Sénégal manifestation yi ba ay bakkan rot ci ay xool tàng ba ñëpp ànd ak dogu ci jóg jàmmaarloo ak ñi fa nekk di jiite benn kilifa rek jóg wax kàddu ñaan dëkk ba yëpp tegaat lépp ci suuf boo wëree àdduna loolu doo ko gis fenn kon bu ñuy wax maanaam loolu prix Nobel de la paix sax buñ koy wax jàpp naa ne sëñ Mountakha Bassirou Mbacké fi mu toll nii loolu da koo yeyoo ay homme de la nekk yooyu ñuy wax yëpp da ko dépassé kon prix Nobel de la paix njombaxtalu li ñuy joxe ci wàllu jàmm yaakaar naa ne sëñ Mountakha Bassirou war na ko am waaw loolu nag mbirum jaayir ni àdduna baaxoo sax moo tax ñu koy wax waaye xam nañ ni sëñ Mountakha Mbacké xaarul loolu yàlla rek tax muy def ak donn maamam ci doxalin kon yàlla na fi yàgg te wér te am ngërëmul Serigne Touba amati ngërëmal Serigne Touba du dog ba faw waaw te am ndam loo xam ni kenn mësu koo dégg ci yoonu murid barke Cheikhul Khadim ñoo ngi santaat yàlla bu baax ci yàlla gi bi ñu booleeg Serigne Touba Cheikhul Khadim boole ñoo kilifa yu mel ni sëñ Mountakha kon ñoo ngi ñaanal sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Khadim ngërëmal Serigne Touba ci liggéey bi ñu nekk di amati mbégte di ñëw seen jàngat tey sëñ Moustapha indil ñu lu am solo ni mu ko daan defee rek ci bële yoon projet de société bi nga xam ne indiloon nañ ñu ko muy Matlabu Chifa nga xam ni lu mu mënta saafara rek amul nga xam ne tey joxatiwaat na ci lu am solo waaw lu am solo indilaat ñu tam ay taxaw seetlu nga xam ni xasida gi mu ñu indil sax dafa mel ni bu ñuy defee ay jàngat ci taarix sax sëriñ bi wax nañ ni bi mu koy bind maanaam dafa tawat yu yéeme joo xam ni daal dafa mel ni sax du xam fu mu nekk waxtu julli daal mooy jot suñ borom mel ni daf ko roof kàttan ngir mu jaamu ko waaye bu weesoo rek daanaka day mel ni tax nekkatul ci sagom nga xam ni wax nañ ni sax da ko doon dicté ñu koy bindal waaw nga xam ni kon xaside gi dafa mel ni day saafara wéradi yaram waaye li gën a am solo itam di saafara wéradi xol nga xam ne nit ki li gën a am solo ci moom mooy xol bi ndax xol mooy bëgg lu baax di bañ lu bon waaw nga xam ni xol mooy bëgg di bañ waaw xol tam moo gën a baax ci nit waaye moo ci gën a nekk safaan kon xol boobu lépp lu koy saafara di ko defar ba mu baax rek lu mat a fonk lu am solo la te Matlabu Chifa loolu lay def nga xam ni ko sëriñ bi waxee nga xam ni da nga koy saxal suba ak ngoon waaye nag gis nga sëñ Moustapha ni mu ñu ko indilee nga xam ni sant yàlla hamdan limun zilet dana wadaa yi wa min juli shifaa yi wa dawaa yi waaw nga xam ni sëriñ bi da ciy sant yàlla mi nga xam ni
mooy wàcce jàngoro nga xam ni ko olof di waxee songoŋ nga xam ni mooy jàngoro joo xam ni ràgg la nit ki di jeex te doo xam lu mu doon yàlla mi nga xam ni mooy wàcce xeetu jàngoro yooyu tey aji wàcce feebar itam waaw kon gis nga sant yàlla mi aji wàcce wér itam di aji wàcce saafara waaw kon nga xam ni Sëriñ Tuubaa maanaam nangoo nekk jaamu yàlla gi day feeñ fu mu toll waaye Sëriñ Tuubaa lu mu koy firndeelee boo jàngatee ni ko sëñ Moussa waxe mooy toroxlu gi ba noppi ak sant gi maanaam Sëriñ Tuubaa gisul ay jafe-jafe gisul ay feebar wala ay jafe-jafe àdduna déedéet moom lu ñëw rek jàpp na ni xéewal la ci moom moo tax sant yàlla lay tàmbalee fu ne ci xasida yi kon sant yàlla mi nga xam ne day wàcce feebar kon nga xam ni foofu li ñu fiy déggee mooy ndekete jàmm bi bu la yàlla wàcceeree feebar teg la ko ndekete lu gën la ci yow mën naa metti waaye ndekete yàlla lim la ko teg xéewal la ci yow ndax ndeke am na leneen lu muy dindi ci yow kon boo amee xel rek doo jàmbat ndeke da ngay sant yàlla ndax yow lottu gi nga lottu ci sa bopp ak tële gi nga tële ci xam lu tax yàlla teg la feebar bi kon boo santee rek da ngay am mbégtam suñu borom waaw mbégtam suñu borom la lay ak nangu dogalu yàlla ndax xam nga nangu dogalu yàlla ci gëm yàlla la bokk kon Sëriñ Tuubaa fu mu nar a jàmbate rek dafay sant yàlla kon fay gi mi am ci sant yàlla gi gis nga te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga bi ko yàlla teggalee lépp ne ko teggal nañ la jéggal nañ la say bàkkaar ak lépp xam nga mënoon naa arrangé li ñuy wax ay bagaasam te dem noppalu ji waaye day julli di naafile ba njabootam naan ko waaye yow xanaa yàlla waxul ni jéggal na la mu ne waaye kon du ma nekk jaam boo xam ne damay sant yàlla loolu la tontu de kon Sëriñ Tuubaa sant gi mën a sant gi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko donne kon ñu war koo donne ci Sëriñ Tuubaa war koo jàng ci Sëriñ Tuubaa kon jullit fu mu toll war nay sant yàlla waaye sant yàlla mi nga xam ne nag ba mu santee yàlla miy wàcce feebar waaye nag sant na ko ci wàcce gi nga xam ne fu mu wàccee feebar rek wàcce fa wér ak liy saafara waaw kon nga xam ni ndekete jaam bi war naa xam ni fu wér amee rek tawat mi ngi ci wet gi kon wér ak wéree di ñoo ànd waaye ñaar yooyu fu mu amee da nga ciy sant yàlla ndeket jamono bi la yàlla ji jox kàttan jamono bi la yàlla di wéral ndeke da ngaa war a sant yàlla nag da ngaa war a sant yàlla waaye sant gi nag ana nu muy doon du alhamdulilah ndekete yoo bu la jàllee yàlla joxee kàttan ak wér nga xam ni yàlla mën na laa jox léegi wéré di nan ngay sant yàlla mooy gaawal ci wér gi nga daat ci jaamu yàlla cër yi nga bañ cee mooy yàlla def ci di yàlla bëgg balaa wér di ñëw waaw sant yàlla bi itam ci bi nga xamee ni yàlla feebar bu mu wàcc ci kaw suuf rek ndeke wàcc na fa lu koy saafara waaw wàcc na lu koy saafara kon ñu xam ne feebar yi ñuy dégg lépp rek saafaraam am na xaj na yàlla moo joxagul àpp bi muy jëfloo feebar boobu li mu war a jëf waaye àpp bu egsee rek saafara gi day am na waaw saafara gi moom am na waaye gis nga ñaan yàlla itam ni ko sëñ Moussa leerale gis nga Sëriñ Tuubaa ñaan yàlla dafa bokk ci jaamu yàlla ndax jamono bi ngay ñaan yàlla suñu borom di ko tàllal say loxo yaa ngi koy won ne yow yàlla rek li mu wax iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yow yàlla rek yaa am kàttan yow rek man sa jaam bu lott bii mënulu ma sama bopp dara maa ngi lay tàllal sama loxo di la ñaan lii ma lay ñaan nag lott naa ci du ñàkk pexe waaye xam naa ne yow rek yaa ma ci mën a saafaraal xolo gi nangu jamono yooyu suñ borom mi ngi yëg moom gim la moom di kontaan ci yow yaa ngi woon ak sag lott waaw yaa ngi woon ak sag lott ci sa diggante ak yàlla kon loolu tax ñaan nekk jaamu yàlla ak nekk jaam gi nga nekk jaam suñ borom di ko ñaan te itam sëñ Moussa indi lu am solo muy ndekete yoo ñaan moo jiitu sax jóg dem ci docteur wala dem ci koo xam ni jàpp nga ne mooy saafara sa wér-gu-yaram waaye fii nag nan la ko nit ki di xamee boo dee jàngat rek ci àdduna da ngay xam ni boo dee ñaan yàlla doyloo yàlla suñu borom xam nga yàlla du wàcc di la jox saafara waaye dalay tegtal jox ay tegtal yoo xam ni dalay won
nit ñi nga xam ne ñoo la mën a saafaral sa jàngoro ngay dem ba yàlla boole la ak ñoom sa jàngoro saafaro kon ndeke nit ki fu mu amee jàngoro di jóg ñaanul yàlla suñ borom jiitalul ñaan yàlla gi waaye di dem di uti médecin ke wala sëriñ boo xam ni koo xam ne rek nit koo xam ni mën na koo ñaanal te jiitalul jox yàlla lim ko war a jox xam ni moom jaam la ñaan yàlla bu xëy suba ñaan yàlla mu teggil ko saafara ba noppi nag jóg sabablu ndekete yoo loolu mën naa bañ a nekk lu léeg-léeg ngay gis nit sëñ bi jóg jàngoro dal ko fu ne mu dugg fa ndekete yoo dafa fàtte yàlla ndekete yoo xamul ni fa mu jëm di ñaan ñooñu yàllaa leen xamal jox leen kàttan jox leen xam-xam bi ñu war a saafara muy médecin bi ak ku mu mënta doon waaye loolu ni ko sëñ Moustapha waxee rek xel yi warta dem fenn fudul ci sëñ Mountakha Bachir mi ma doon wax sànq nga xam ni doxalin bi xoolal corona bi mu duggee sëñ Mountakha ñaata yoon bi corona daata am la fi digle ñu jàng kaamil saraxe tuub dellu ci yàlla bi tawat ji ñëwee ñaata yoon la fi def loolu ba gis nga bi mu ñaanee résultat yi ñu ci am bi ñu naan yokk na ak deuxième vague gis nga ba léegi muy digle nañ ñaan yàlla suñ borom kon nga xam ni sëñ Mountakha dégg gi mu dégg yàlla xam gi mu xam ni jaamu yàlla ak nekkal gi mu fi nekkal Serigne Touba dafay feeñ bu baax a baax a baax a baax waaw waaye itam sew-sew bi fooy mooy ndekete yoo jaam bi pour mu ñaan mu nangu day moytu ay bàkkaar nag ba léegi ci Matlaboul Chifa niñ ko sëñ Moustapha leerale waaw ndekete yoo jaam bi li ngay xante woo mooy na nga fexe ba li yàlla di bañ bul ca nekk ba noppi nag soog ko ñaan masalan rek tey bu dee dañu laa war a yekkal ci ab ndab xéewal aw ñam ndax nit ki day dem indi bool bu taq rib joxe ko ñu yekkal ko ci déedéet boo ko indee sax ki lay yekkal dina la yow sa ndab li dafa salte dama indi ndab lu set nga xam ni kon sa jëmm sa xol na nga fexe ba raxas sa jëmm ba mu set wécc bañ a def loo xam ni yàlla da koy tere ndax nit ki nag ci masalan diggante nit ak nit tey nit boo ko dee def lu ko metti bu la digalee doo ko def ba noppi li nga soxla moom moo ko yor ndax boo dee ñëw di ko ñaan dina am xolu yëkkati may la ci misaal rek yàlla yërmandeem bari na waaye nañ ko misaal ci diggante nit ak nit rek waaw nit ki nga xam ne boo ko ñaanee mu may la am na noo xam ne boo doxalee ak moom rek boo ko ñaanee wala noo ko koy ñaanee sax du la ko may wala bu la koy may jëpp la koy may kon ndekete foofu la liñ fay dégg mooy ndekete ñaan dafa am yoon. mooy fexe ba doo def bàkkaar set ci bàkkaar yi ba noppi booy ñaan jiital sant yàlla wane yàlla sag lot wane yàlla sa jaam gi nga nekk njaam ba noppi nag am patience su xaar bañ a yàkkamti waaw ndax nit boo ñëwee di ko ñaan yaakaar naa ne lam yor doo ko foqar ci da nga koy naxtaan ñaan ko mu yëkkati ca njëkk ak tey may la waaye doo ko foqar ci. doo yàkkamti itam ndax léeg-léeg nga gis nit ñaan dara ñaan gi nangu waaye àpp ba mu ko war a gisee jotagul nit ki yàkkamti dem def safaan mooy li ngay gis ci àdduna nit ñi jékki-jékki dugg jëflanteeg ay ñoo xam ni ci wàllu xaalis jamono ji ñëpp gis nañ nit ñi nga xam ni dañuy def lu mel ni ay sacrifice yoole seen njaboot ngir am xaalis wala def loo xam ni safaan la ngir yàkkamti ngir am xaalis. yooyu yëpp yàlla da koy tere nga xam ni kon bu ñu tënkoo ci Serigne Touba li mu jàngale fii rek du ñu am benn jafe-jafe waaye gis nga itam Serigne Touba ni mu ko wanee ci ay mbindam ci xaside yi ni ko sëñ Moustapha waxee nga xam ne Serigne Touba moom fu mu tàmbalee xaside rek sant yàlla lay def balaa dara xew waaw sant yàlla rek balaa dara xew kon. yàlla suñ borom liñ fiy jàngate mooy yàlla moo ñu digal ñaan kon waaw moo ñu digal ñaan kon jaam bi ndekete dafa war di ñaan lan lay def ngir sababug ñaan dafay jañ lor maanaam nit ki buy ñaan rek musiba ak balaa da koy sori waaw feebar yeeg balaa yi da koy sori waaye gis nga itam sëriñ bi teg ci ne yàlla nag ñu jéggal te nangu suñuy mbir nangul ñu suñuy ñaan. jéggal ñu tey jëllale te aar ñu ci ay safaan gis nga Serigne Touba ni mu mën a ñaane nga xam ni yàlla jéggal moom mooy nit ki def dara ba pare nag
di la baalu nga jéggal ko waaye jëllale dafa mel ni jëllale sax moo gën a kawe ndax nit ki bu fekkee tey daa ñëw nga teg sa yëf mu cay jëfandikoo te laaju la nga fekk ko fa ne ko lu tax ngay jëfandikoo sama mbir te laaju ma mu ne la maa ngi jéggalu nga jéggal ko te yàlla tax waaye nit ki fekk nga teg sa mbir mu cay jëfandikoo nga mel ni gisoo ko daal di romb ko fa dem sa yoon moom xamul ni sax gisoo ko waaye yow gis nga ko nga jëlee la dem sa yoon moom jàpp ne ni li mu jëfandikoo sa yëf yow gisoo ko fekk da nga koo gis waaye da nga ko caa xam ba ca li olof naan xam ba ca nga def kon jëlale moo gën a fort ndax gis nga sëriñ bi ni mu xamee yàlla suñu borom ndax xam ngi mu xam ni yàlla dara ump ko bañ na ko ba saka raqi ba nga ati mi nekk say ñaari mbagg ndeyjoor ak càmmoñ loo def ñu bind ko ñoo raw ay tere caméra yoo xam ne dañ lay jël kon yàlla mi nga xam ne dara ump ko bu jëlalewut du baax kon gis nga yàlla ni muy jëlale ak nit ñi bu doon jëflanteeg ñoom ci saasi du baax bu doon jëflanteeg ñun ci saasi dara du ko jar kon yàlla na ñuy jéggal tey jëlale est-ce que Serigne Touba waaye gis nga lim ci teg itam yàlla nañu defal ak xir ci jaamu yàlla waaw ci jaamu la waxam na naa sa ala taati waaw ci jaamu yi waaye lum ci teg nag musal ñu ci ak taayal nag waaw boo ñu defee ak xir ci jaamu yàlla nag ñu musal ci taayal ci jaamu la yow yàlla suñu borom kon nga xam ni nit ki léeg-léeg dina bëgg a jóg jaamu yàlla ak taayal dugg naa xaar ba ci kanam wala naa xaar nekkuma sama kër bu ma eggee te fekk yow fa nga nekk mënoon nga faa julli wala nga jaam fa yàlla wala nga waroon a mën a def lu baax saytaane ji la wala dara kii la nga taayal ci def ko kon ak taayal ndekete baaxul olof day wax ni sax taayal lu mu la sant bañal waaw taayal lu mu la sant rek bañal di xaare bis wala di xaare jëf lu baax bis wala waxtu te fekk yow xamoo loolu di nga ko fekkem déet te mënoon nga koo jëf te fa ñu jëm ku fa dem rek rëcc waaw lu baax li ma doon def lu tax yokku ma ko waaye gis nga yaa barru yaa latifu yaa muafi lim ci teg tur yi sell yi mu woowee suñu borom waaw yow mi nga xam ni yaay aji baax ji yow mi nga xam ni yaay aji ñeewante gi yow mi nga xam ni yaay aji wàcce saafara gis nga Serigne Touba ni neexaay bi muy jëflanteeg suñu borom neexal gi muy neexal suñu borom kon ndekete fii dañ fiy jàngee ne ñaan dafa am yoon nit ki boo ñëwee ci moom di ko ñaan doo tëb rek ne ko may ma nangam da ngay tëb yow mi nga xam ne nangam waaw wàcce sa kàddu waaw méthode bi ngay waxee teggin yi na mat waaw ba noppi nga nag nga soog a ñaan li ngay ñaan waaw yàlla nag ñu wàcceel saafara fu tawat nekk waaw saafara fu tawat nekk rek yàlla na ñu ko fa wàcceel kon ndekete fii liñ fiy jàngat mooy ndekete corona bii rek bu ñëpp saxoo woon matlabu shifa léegi lépp dem ndax fu tawat nekk yàlla na ñu fa wàcceel saafara kon saafara am na waaye gis nga man dama ne sëñ Moustapha da koo indee nu am solo muy fu tawat nar a nekk rek yàlla na nga ñu fa wàcceel saafara kon dafay mel ni prévention la Serigne Touba di def lay ñaane suñu borom waaw prévention moo gën faj maanaam li tubaab di wax mieux vaut prévenir que guérir waaw kon muy lu am solo waaw fu lor nar a ñëw def aw yiw moom moo ëmb lépp waaw waaye gis nga li mu njëkk wax sax mooy jullit yëpp bul jëflante ak ñoom ci nattu maanaam yàlla buur bu tedd yàlla na nga yërëm jullit yi te bu leen nattu ndax tooñ gi ñu nekkee ak mooy gu rëy gi ñu nekkee bu neexoon yàlla mu wàcc ay nattu yu gën a yéeme waaye yàlla na nga leen yërëm bu leen jëflante ak ñoom ci ak nattu sa yërmande gi rëy na waaw fu lor nar a ñëw rek def fa aw yiw waaw fu aw ay nar a nekk fu ay nar a ñëw rek yàlla na nga fa def jàmm waaw fu réer nar a ñëw yàlla na nga fa def xam-xam gis nga ay lu mel ni ay ak réer ak xam-xam yooyu baat yooyu ni ñu amee solo waaye fu nay nar a nekk rek na nga ñu tàggat ba ñu tabe nangoo joxe gis nga sëriñ bi mu ñaanee wér-gi-yaram ak saafara yeeg lépp rek dafa indi yi nga xam ni
nag mooy ñoŋal dundu doomu aadama ndax bu fekkee fu lor nar a nekk rek yàlla wàccal la fa njariñ te xam nañ ni Sëriñ Tuubaa waxoon na ne maanaam lor moom nekkut ci nit ku weex wala nit ku ñuul njariñ mi ngi ci yàlla suñu borom mi nga xam ni mooy xéewale ñëpp njariñ moom ak lor kenn waru koo sàkku boo xamee ni rek ci yàlla lay jóge na ngay sàkku ci yàlla suñu borom njariñ ndax moom rek moo ko yor waaw gis nga nag xéewal ci barab boo xam ni lu bon nar na faa wàcc rek yàlla na nga fa wàcc xéewal yow yàlla suñu borom kon fii mooy rek moytu bàkkaar yi tey def lu baax bu ko defee xéewal yàlla yi mën a wàcc waaw waaye gis nga bi mu nee xam-xam ci barabu réer xam-xam lan lu mu doon gis nga xam-xam ni ko Sëriñ Tuubaa fonkoon yàlla sax digal ñu balaa ngeen ma jaamu na ngeen ma xam ba noppi kon xam-xam làmp bu lay niital la fu leer naññ la foofu lu mu la fan la lay wommat jëme ca àjjana rek bu dee xam nga di jëfe làmp bu lay niital la ba nga dugg àjjana waaye gis nga réer gii nag lu mu doon réer moom ak lëndëm kese la lëndëm moom ku ca nekk di tanax-tanaxi mën ngaa dugg ci kàmb boo xam ne doo fa génn fu mu lay wommat jëme ci safara rek safaan bi yàlla na ci yàlla musal waaye gis nga nay fu nay nar a nekk rek yow yàlla na ñu dimbale ba tàggatal ñu suñu xol ñu nangoo joxe kon ndeke nay moom lu bon a bon la waaye gis nga nay moom ni ko Sëriñ Tuubaa dindee ci xolu murid yi ba nga xam ni dañoo nangoo joxe moo tax lu ñu joxe rek yàlla joxaat leen ko la Sëriñ Abdou Lahad waxoon rek képp koo xam ni nanguwoo joxe dara ngir yàlla boo ko ñàkkee doo gis ko la ko jox ngir yàlla nañu yàlla defal ak tab waaw waaye itam am koom ci barabu ñàkk waaw foo xam ne ñàkk nar na fa am rek yàlla na ñuy defal am koom waaw waaye am koom nag dafa mel ni du alal rek ni ko nit ñi xalaatee daal du liquide rek am koom mën naa nekk ci xel mën naa nekk ci doole leneen waaw ndax loolu yëpp ci am koom la waaye nag boo ñu defalee loolu yëpp nag yàlla bu tedd bi yàlla nag ñu defal nag bu ñu doon ñoo xam ne dañuy suul jëf bu ñu weddi yàlla nag ñu defal ñu lay sant gis nga Sëriñ Tuubaa ni mu déggee yàlla sant gi day ñëwaat boo ñu defalee xéewal yii yëpp nag yàlla nañ ñu defal ñu bañ a reew bañ a rëy bañ a bew mooy sant yàlla rek sant nag ndeke dañ koy jëfe jamono jii boo nekk ci aafiya féex yàlla musal la ci ñàkk tàggatal la sa xol ba nga nangoo joxe musal la ci feebar yi musal la ci lor defal la xam-xam waa léegi loolu yëpp ci nan nga ko war a jëfandikoo nag mooy sant yàlla nag di ko jëfe jamono bi nga xam ne am nga tawféex googu ngay def lu baax sa xam-xam nga ciy xamale sa alal nga ciy jëf te yàlla tax doo ci bew ku la jub si nga fajal ko aajoom waaw loolu moom fi mu toll nii du ma wees Sëñ Muntaxaa rek Sëñ Muntaxaa moom doy na ci exemple sëkk yàlla na fi yàgg te wér waaye gis nga itam bu loolu weesoo Sëriñ Tuubaa daf koo définir nag beneen baat bu am solo boo xam ne moom lay waajal la wahab lanaa makaarimal axlaaq waaw lii yëpp boo ko ëmbee nag ndekete da lay jubal ci tedd ngay jikko yàlla nañ ñu defal tedd ngay jikko waaw tedd ngay jikko nag mooy lépp moom ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne dañ maa yónni ngir tedd ngay jikko mooy lii moom la Sëñ Tuubaa ñaan fii nga xam ne tedd ngay jikko dafa am solo goo xam ni yéeme na waaw yéeme na lool waaye nag te bëggante bu wér a wér te bëggante bu wér boo ñu defalee tedd ngay jikko nag yàlla bu tedd yàlla na nga def ñu bëggante nag bëggante boo xam ne nag du am iñaanante wala xëccoo fu ay am rek iñaanante dafay moo ko jur wala xëccoo ndax nit ki bu fekkee nit ki am na dara nga nangu ko te yàlla tax xam nga doo ko iñaane boo ko iñaanewul nag doo ko tala xëccoo waaye boo ko iñaanee rek di nga ko xëccoog moom yaakaar ni lii ko yàlla jox yow boo ko xëccoog moom di nga ci jot yow te yàlla joxuloo waaw bu ñu xuloo te bu ñu fexelente waaw bu ñu xuloo te bu ñu fexelente gis nga ndekete iñaan bi bu ñëwee ba ngay xëccoo li ngay xëccoo ci ngay
xuloog nit ki nag boo xuloo nag ci la fexeelante nag di ñëw fexeelante ñii di ko def ci wàllu àdduna gis nga àdduna bi fexeelante ci wàllu jigéen boole laa jigéen fexe ba nga mooy ak moom wala ñu tuumaal ne da nga koo violé wala ñii di dem ci ay njabar di la njabar ci sa wàllu yaram ngir ndëgg sarax yu yéeme ci àdduna bi nga xam ni nag Sëriñ Tuubaa lii mu ñaan yëpp day dugg foofu nga xam ni yii yëpp nag bu la ci yàlla musalee mooy am nga tedd ngay jikko nag ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon mooy ki la bañ rek nga bëgg ko waaw ki lay xas nga koy wax lu baax ki nga xam ni dalay ŋàññi yow foo toll di ko wax lu baax ki nga xam ne tey bu doon séddale dala fay teggi du bëgg a xam ne mi ngi joxe yow boo amee njëkk koo jox Yonent bi sax wax na ne bëggante li ci gën a gaaw mooy di jox nit ki di defal nit ki teraanga waaw ku la xas rek nga wax ko lu baax loolu nag lu jafe la waaye gis nga makaarimul axlaaq nañ jël benn exemple rek ca ni ñu ko sëñ Moustapha indiloon ci nekk sëriñ bi njaaram diggante naaji ak Sëriñ Tuubaa ba ko tubaab yi fayee xaalis ngir mu ñëw lor Sëriñ Tuubaa ba mu summee ko ba set fekk ci xayma ba Sëriñ Tuubaa yëkkati jaasi gi mu lonk ci xayma ba mag ñi gis ko daw dal ci kawam gis nga ni mu jëflante ak moom da koo jox njëgu lañ ko doon fay ngir mu faagaagal ko moom Sëriñ Tuubaa waaye avant loolu gis nga suratu Yaasin bi mu ko digaloon muy jàng ak ñaari bay di ko boole la waaye lu mu ca teg xam na ni bu ko booleeg ñiy fekke mbir mi mën nañ koo duma ci yoon bi waaye daf ko booleeg ñi nga xam ne xamuñu li xew te doon soog a egsi ca bërëb ba ne leen kii sama gan gu tedd la yan leen gaal ga ne leen neen ma ko fonkal ba bërëb sàngam loolu makaarimul axlaaq mënu ko weesu waaye yonent bi da ngay gis ka ko fekkoon ca Kaaba muy jaamu yàlla mu tiim ko bocc ci jaasam ne ko Muhammad ana kan moo dox sama digganteeg yow tey ma rey la Muhammad ne ko yàlla suñ borom waaje tiit di lox ba jaas ji wadd yonent bi jël jaas ji ne ko ana kan moo dox sama digganteeg yow tey pour ma rey la waaj ne ko jéggal ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal ko waa lii lu ko raw ci makaarimul axlaaq ka ko daan xëpp mbalit mujj feebar ba mu ko gisul yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisatu ko mu xëpp mbalit fi mu daan aw mu ne ana diw ñu ne ko dafa feebar yonent bi jël tànkam dem seeti ko waa lan moo gën a tedd lii lu gën a kawe lii ci jikko yu baax sallallahu alayhi wasallam lu gën a tedd lii waaye gis nga Sëriñ Tuubaa sëñ Muntaxa Bachir jamono yi weesu xew-xew yi fi am yëpp ak ñi nga xam ne digaloon na leen defu ko lim leen recevoir digal leen laabire leen jikko yu kawe lu ko gën a li mu def nii lu ko gën a kawe ci ay jikko yu baax waaw kon santaat yàlla bu baax a baax ci xaside gi nga xam ne sëñ Moustapha indil nañu ko te mu am solo lool waaye da ngay gis damay wax ni lii lan lay jur day jur ñu nekk ay jullit yu sellal gëm yàlla suñu biir xol gëm yu sell nag waaw yàlla nañ ko yàlla defal ndax li sëñ Abdou Khader waxoon rek jàmbaar amul ku ñu dimbalee am yàlla nañ ko yàlla defal waaye kon sëñ Moustapha ñu jàll ci rek li mu ñu indil muy taxaw seetlu nga xam ni lu mel ni réseaux sociaux yi lu yéeme li nga xam ni dañ koy def mooy ku ne gis na ne yoonu mu rek exploitation biñ ciy def maanaam ñi nga xam ne dañuy wuyoo turu Serigne Saliou wala Serigne Fallou wala sëñ Abdoulaat wala kilifa gu mënti doon rek man la diw mu Serigne Saliou wala man la diw mu sëñ Fallou wala man la diw mu sëñ Abdou Khader te ñoom lañ cey jublu rek mooy visibilité ndax dem nañ ba xam ni la Serigne Touba waxoon sëñ Fallou rek fii ak nangoogoo ku la ndax ngir man rek mbir mi des na kon xam gi ñu xam ni murid yi ku leen nax ci Serigne Touba ñu jël loolu la te li ngay xamal ni li ñuy wax du dëgg ci ñoom fi mu toll nii koo ci woowoon nuyu ko ne ko man day dama la sopp rek te Serigne Touba mi nga xam ni moom nga tuddoo tax doo yëg yitte gi ñuy jox loolu yitte gi ñu koy jox duñ ko yëg doo ko yëg ci li ñuy wax ni dëgg la ndax tey boo leen ne woon Serigne Touba moo ñu boole te yàlla tax du tee ñu fayiku la de du tee ñu laaj la xaalis bu baree bari maanaam ci sa jëflanteeg ñoom sax du tax ñu dugal ci yërmande maanaam désintéressement lañ lay woon maanaam àdduna rek ngay gis ci ñoom seen intérêt personnel moo tax ñuy tuddoo kilifa yi kon nga xam ne loolu lu mat a bàyyi xel la te danga koy gis
ci réseaux sociaux yi site internet yi ñi ñuy wan ak ñëpp muy lu doy waar. beneen bi mu indi conférence yi nga xam ne day am ci weeru koor bi nga xam ni mu ko waxee rek kaso yi ci am ak jaamu yàlla giñ ci jublu ba mu mujjee doon mooy yàlla ndax mooy yàlla gi mu mujjee doon mooy dañuy dem ba mel ni jaxasoo góor ak jigéen bi day yéggi dayo nuyoonte bi ak tàppante bi bu dul weeru koor sax warul waaye nga dem ba biir weeru koor nga fàtte loolu yow ndax enveloppe yaa ngi cay joxe maanaam ndawtal yaa ngi cay séntu ndax ay ndawtal lay mujjee doon di organiser woon ne li jox na ma nangam naa ko jox lu ëpp li loolu ndax yàlla gërëm na ko waaw bu ko defee ni ko sëñ Moustapha di waxee yow mi toog sax di waar nit ñi ci yàlla day dem ba li ngay wax duñ ko dégg ndax suufee gu mu suufee ndax reetaan lu gu muy reetaan lu dëgg la méthode pédagogie am na waaye nag caaxaan baaxul waaw te li ci gën a yéeme mooy jaxasoo góor ak jigéen yi loolu moo ci gën a doy waar kon lu ñu jàngate fii la li ci des nag loo xam ni amal na solo murid yëpp surtout ñi njëkk Touba muy wormay Touba te bés bu nekk sëñ Moustapha fàttali ñu ko nga xam ni lu mel ne chauffeur taxi yi sëñ bi wala ki nga xam ni sax day jóge Dakar wala bërëb bu mu mënti doon ñëw ziyaare si Touba yow mi yor oto di dawal Touba sëñ bi jàpp ab rajo muy teg musique nga bàyyi ko noonu muy wax ca kaw fàtte nga ni yaa ngi Touba yow ñëw ba ci li wër jumaa ji sëñ bi loolu lu doy waar la ana xaside yi Sëriñ Touba yi lu ko dàq xaside sëñ bi balaa ngay déglu musique déglul xaside mi nga xam ne day defar sa ruux da lay defar sa diggante ak yàlla ba pare di saafara li lay yokk wërsëg ak xéewal yaakaar naa moo dàq loolu ci war may Touba li ci des mooy itam da ngay gis ñoo xam ne sëñ bi dañuy dawal oto jël cap sol jël jean déchiré sol waaye yemuñ ci de sol tiset bu gàtt boo xam ni seen njiitlaayu tubay sax day feeñ seen tubay ji wàcc ba ci seen ginnaaw sëñ bi yooyu nañ koy moytu ak ñàkk a sell di goo xam ne doy na waar waaw sol cap takki jaaroo lu ne sëñ bi ñàkk a wormaal bërëb bi nga nekk yooyu moo tax bàyyi xel la ba ci téléphone yi sax ñuy yor sonnerie yi ciy nekk nga xam ne yaa ngi biir Touba biir jumaa ji mais sonnerie musique nga ciy bàyyi dem kër kilifa sa téléphone di sonné musique boo xam ne du dakk nga koy génne balaa nga koo génne fi nga ko ki ñëpp tànqal leen sëñ bi marché yi boutique yi nga xam ne sëñ bi dañuy teg ay musique nga la waay yaa ngi biir Touba jàppal rajo boo xam ne xasida lay teg wala nga teg say CD wala sa USB yoo xam ne ay xasida rek sélection lay nekk ñiy ziar si jóge beneen dëkk Touba nga jëm si sëñ bi solo lu yiw sol sa turki njaareem wala sa xaftaan wala sa grand boubou bu baax a baax waaye déedéet sa jiin bu bon ngay sol sëñ bi sa tiset waaw boo ñëwee ba jub ko nee naa sëñ bi Touba dafa am worma te ki ngay ñaan si dafa am melokaan woo war a mel tey ku ñu ne woon kilifa sàngam àdduna daf lay recevoir di nga mel neneen waxantuma ak yàlla suñ borom waxantuma ak nitu yàlla ba ci li wër jumaa ji ñi fay yelwaan bàyyi seen doom yi sëñ bi li ñu war a sol sax jigéen ñi ni ñuy sàggane ci seen sol du ñu muuru ñu mat a bàyyi xel la. bi ci des mooy li ñu doon wax rek nga xam ne jotaay yi indi na ko ci leeral sëñ Moustapha muy droit de réserve ku ne xam na ni bu dee médecin ak yooyu waxuñu muy faj nit naan maa doon faj niw diw nangam a ko doon nangam loolu waxuñu ko waaye lu mel ni li capitaine bii def nga xam ne dem na ba xam ne lii mën na jur lor te am na loo xam ne xel am na lu mu nangu ak lu mu nangul ni mu ko wanee ci vidéo bi nga xam ni politiciens yi nga xam ne assemblée nationale am na lu ñu leen fay jox ci kaw ndoddu askan wi di leen ko jox te jaaduwut ñu génn jéebaane ko wax ni dañoo war a soppi lii nga ne diw teewul làmmiñam lu ñu def yow da ngay dund ci kaw askan wi di dundee riba loolu mooy droit de réserve kon askan wi war nañoo delluwaat xam seen bopp bu baax xam ñi dénk seen réew waaw xam ni ñuy dénk seen réew bu baax a baax waaw kon bi ci des itam man ni taxaw seetlu ci sëñ Mountakha mi nga xam ni rek
wax dëgg yàlla repère mënta weesu sëñ Muntaxa delluwaay mënta weesu sëñ Muntaxa njaboote ñëpp waaw njaboote ñëpp te sëñ Muntaxa li mu def nii dafa mel ni occasion la pour këru diine yi ñi yor ngànk diine yi nga xam ne am nañ doole ndeke koo xam ne xamuñu sax dayo bi politiciens yi leen di fontoon ndeke ñoom seen doole moo ko ëpp fop war nañoo mën a taxaw fi mu toll nii nag tànn ñi leen di jiite ci réew mi tànnal ñu ñiy jiite ci réew mi ndax lii sëñ Muntaxa def wane na ko bu baax a baax li ci des sëñ Moustapha indi lu xaramu waaye mooy li mu wax ni équipe nationale des voleurs équipe nationale sàcc yi ndekete gis nga boo defee taxaw seetlu jàngat da ngay xam ni boobu ba léegi kon équipe nationale am na ci sport yëpp waaye ndeke ci ak càcc ñi nga xam ne dañ leen di sélectionné te régime bu nekk ñu fekk leen fi di sélectionné te ñuy jël te dara du leen fekk dafa doy waar kon Sénégal yi nañu jàngataat lii sëñ Moustapha wax équipe nationale des voleurs waaw nañ ko jàngataat bi ci des mooy journal yi nga xam ne wala journalistes yi nga xam ne dañuy titré loo xam ne day uute ak li contenu bi ñuy wax am te du ñu defaat sorti sax jéggalu wala tooñ gi ñuy toon duñ ko jéggalu waaw loolu muy lu mat a bàyyi xel te moo muy loo xam ne dafa fës ci jamono ji waaw da leen di jalal sax ñu génn kilifa goo xam ne def ko ci titre bi ci journal bi waaye la muy wax jotawutoog dara kilifa ga bi ci des mooy lu sew loo xam ne li mu ko wax rek nit ñi nga xam ne dañuy wax ni léeg-léeg nit ne ñii xëccoo réew mi mu ne réew kenn du ko xëccoo dañ koy laaj kon gis nga ndekete mooy li Serigne Touba doon ñaan ci Matlabul Chifa xol yi bëggante duñu iñaanante te duñu xëccoo wala ñuy xëccoo kon ndekete xëccoo baaxul moo tax dañoo war a wax ñii laaj réew mi te bañ a wax ñii xëccoo réew mi ndax xëccoo day mel ni dafa am intérêt bu ci lalu boo xam ne mënoo koo ñàkk te àdduna rek ay tax kon dañ koy laaj waaye kenn du ko xëccoo macha allah kon ñoo ngi santaat yàlla bu baax di sant sëñ Moustapha bu baax di ko ñaanal tawfeex ci liggéey bi mu nekk te di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuubaa yàlla nañ ko ci amee ñu nit di santaat yàlla bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu li'annahu qad sahani liwatani bihi nafa ma anfani